billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar baax di jëli siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi la wér wante di siyaare suñu mbokku jànkat xasida yëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax waa kuréel bi force bu Sëñ Fall ñu ngi leen siyaar waa Xidmatul Xadim ñu ngi leen di siyaar baax a baax di siyaare jëwriñ Sëñ Cheikh Ka DSM TV Touba Darou Salam di ñaan yi yëpp ngeen abonné ci site bi nga xamante ne si nii mooy DSM TV ngir ngeen mën a am suñu émission daaju xasida mu mel ni ñu ngi woon ci Mawaahibu 71 bi tey nag ñu fas yéene dem ci li nga xam si moom mooy rim bi ginnaaw bu ñu jógee ci li nga xam si mooy wàllum daaj bi ak texte bi bu dee ci wàllum rim bi nag mooy itam ci niñ ko tënkee ñii rek lay ñëwee incha allah ñu jël ko ci baytu rakkale daay la kare daye la kasana la kalte يا من شفاني يا من أمني أمن يفاني بمهدي waaw mu mel ni bu dee lu aju ci wàllum rim bi noonu rek lay ñëwee ñeenti xàbb yi ñuy fexe ba bu ñu koy jël bi di fees waaye njàng met di am ak dal ci biir ngir way yi mën a gën a génn bu baax a baax bu dee ci wàllum xàbbu njëkk yi suñ ko jëlee laakare am na foofu benn nooy bu fi am day ñëw bañi laakare daa wala jëli ñu koy yoot ndax njaamu si misamba jëli duñ ko yoot waaye dañ koy gëdd bu baax ndax ku nekk xam na ne mag ñi ñoom seenum jàng day dox waaye dañuy way di dem wante duñ taxaw na ñoom bu dee ci wàllum waay bu mag ñi bu dee ci mag ñoom dañ ko jàng sax da ngay dégg rek ci yaa dégg ñoom bi daama naay xam naa daaj bi moo desee jël ci enregistrement bi waaye njàng mi dafa dox loolu ndeysaan wante da ngay dégg ni buñ ko jëlee laakare mañi laakari waaye laakare daye laakasana ñaareelu xam bi day taale laakal tejaay laakal tejaay foofu danañ ko wax démb maam ci ñetteelu xabu bi foofu noonu day am ci jaay bi foofu noonu dañ koy ko wóoleel mooy tam mooy woo laa war a génn laakal te mooy beelama magi maam dañ koy nim ko dañ koy nañ fexe maam ba moo ko wóoleel loolu daf yi ñëw laakal tejaay baayante day tey jii mooy tam bañ di gudd lool waaye ñu ko bañ di gàttal muy brisque yaa man safani yaa man amani amman yafani bimahwiday waaw mu mel ni lu aju ci wàllum rim bi noonu rek lay demee xam naa kon dañuy bàyyi foofu rek ba suba incha allah rabbi ñu gën a xuus ci li nga xam si moom mooy samp bi ak li nga xam si moom mooy xaaj yi li nga xam si moom mooy wàllum xaaj bi ak li nga xam si moom mooy samp bi incha allah rabbi yi leen saar yi dégluwaat bu baax a baax a baax a baax macha allah